mbokki Sénégal dénk leen ma seeni nopp ma déy leen góor yàlla bu mat boroom xam-xam bu mag di ku yàlla baaxal yàlla may ko lool ci pajum aajo da nga am jafe-jafe ci sa àdduna ngay lijjanti këyit mu të da ngaa bëgg soxna wala nga bëgg boroom kër jokkool gaaw ak Mady Fofana Pa Mady Fofana di boroom xam-xam bu kenn dootul naataable ci Sénégal jàppandi lool ci dimbali askan wi te yàlla rekk tax da nga soxla ku la seetal seet bu leer génn la say sarax ci lu amul benn sikki sàkka seetil Pa Mady Fofana da nga di góor sa kàttan néew nga bëgg a yokk sa kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee feebaru hémorroïde wala ndoxum siti wala yeneen xeetu jàngoro yu ni mel wala nga soxla ay ñaan ngir am ubbeeku am wërsëg bu saawaan yàlla musal la ci cat bët ak làmmiñ Pa Mady Fofana mooy bunt bi wóor yàlla may ko lool ci wàllum asraar Mady Fofana mi ngi dëkk ca diwaanu Casamance mën nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 224 48 18 77 224 48 18 jokkool gaaw ak Pa Mady Fofana sa aajo faju ànd ak tawféex tey ak ëllëg. West Africa SN Production. waaw yow laay xam. waaw damaa bëgg nga arrêté sa sot bi te déglu li may wax. d'accord mais yow laa dégg. xam nga xamal benn affaire xam nga jekk jóge dëkk ba indi say bagage ñëw ci kër gi toog bi nga ñëw woo mu woo sa bàjjen. ah ku ñëw si kër non waaw da nga ma xam nga man maa la woo di wax ak yow da nga may déglu lii ngay def laa gën a bañ lii moo may merloo. bari jóge nga dëkk ba gàddu nga say bagage ñëw amul problème bi nga ñëw wootoo amul problème situation kër gi ni mu demee amul problème xamoo ko lijjantoo ko mais garaawul mais am na loo xamante nii munul ñàkk te dama la koy wax nga dégg ko. mooy lan. kii fi nekk di sama jabar sa bàjjan la. waaw sa yumpaañ la da nga koy jox te respecté ko xam ni kii sama jabari nijaay la. da ngay déglu ba ma pare mais ñëw bëgg a woore ci kër gi. bëgg koo manque de respect bëgg a nekk ci kër gi di xuloo moom loolu duñ ko mën ndax ñun dañoo woor sonn yaa may dégg dañuy bëgg a woor ci jàmm dog ñu dog ci jàmm ba keroog ñuy koré ñu koré ci jàmm. li yaay kam moo ko manque de. li xew ci kër gi yëpp yëg naa ko. respect mani li xew ci kër gi yëg naa ko mais dama ko yëg teg ci sama tànk ba pare défendre la. dana man dama ko manque de. waaw daal man nga am. man mën nga maa déglu wala mën a maa déglu est-ce que dama la wax doo wax yow est-ce que dama la wax doo wax. da nga may bàyyi ba ma daaneel nga wax li ngay wax. dama ni li xew ci kër gi yëg naa ko teg ci sama tànk défendre la mais bu ñëpp génnee man ak yow dong ñu wét ma wax la dëgg li mooy wax ji. waaw acca liggéey dama lay wax benn affaire man lu leen mën naa koo supporter ba mu des ku may fenal. kan moo la fenal. déedéet. kan moo la fenal sama mpaañ ngay wax moo la fenal. déjà lii rek génne na la kër gi yow. sama yow dugg nga ci article boo xam ne bu ñu ko toppee nga génn kër gi article bi nga dugg nii. non man sama kii laay wax. waaw moom moo la fenal. moom laay wax. man kenn ba fenal. waaw léegi dama la laaj kan moo la fenal. moom laay wax sama waaye sama bàggen. non tey damaa xëy si ak fraîcheur ma message sama sponsor préféré bu la dara xew. waaw mais yaay booy maa ngi nii xëy si naa de teg naa affaire yi nii xoolal dóoral aaye rek dégg nga keroog nag aaye bi nga tari woon mokkaloo ko yaay da nga am fit ayatul kursi munoo ko del tari faatiya dong je t'aime dégg nga bisu ba bàyyi ma am fit day tari ay aayoo xam ne mokkalu ko. talon tiens allez Mbaye Gueye Cisco la bàyyi si caaxaan yi naka mu Cisco waaw sama intellectuel bi mais Tano juste une question laa la laaj lii en plein mois de Ramadan ak heure bi jot nii boo demee bay jaay sax nga xaar ma dogu jot. c'est que grand demeewul noonu quoi xam nga nekk xale ni teel a am jom rek bëgg a jàppale mère beeg père bi tëdd nelaw amul faju dara moo tax mañ dañu jaay mais du dara quoi xam nga. d'accord et si on le faisait autrement. DG jàpp si rek xawala njar français bi daf ko olof. non mais Tanor attends yow déjà yow da ngay
franchir les règles yow fu mu toll nii article 7 article 8 article 12 daan nañ la yow. ah en plein mois de ramadan nga teg sa lii la nii. non lii wuy ma lii Dakar la benn guu la am doo ko gis feneen xola guu ndaamal gosaas. wax moom laay wax. nga sa rewantu gi ak sa dof lu gi ah sa kalam gi mel ne ñag laa bëgg nga régler ko régler nga nekk nit dofoo dina jàpp la damay sumee ko defante yow ci kër gi ba ne sip nga régler mënuma laa génne mënuma laa génne mais mën naa laa noq de dama lay wax rek màgg naa de boo màggee màgg naa boo màggee la fi nekk ba léegi self défense dama lay noq ba nga régler xool ci benn bërëb sama umpaañ mënu ma ñëw sama kër nijaay naan damay woote ba xam damay ñëw dama ñëw waxuma woote bi ñëw waxuma woote bi ñëw mais dama ne respect ci biir kër gi nga jox ko cëram jox naa ko ko waaw jox naa ko ko moom lu ma def bakki dem maa la ko waxul bakki dem mën naa ñëw di sangu jël soo bi mu mooy soo bu marron bi déy ci ndox dem di sangu ji mu naa koy jël tur ko ci paan bi ma wax mu ne ma daa am la may foot ma wax mu ne ma daa am la may foot moom la dara mi méttu ko ne si kër gi lu ma ñëw dëggal sama bopp lu ma ñëw dëggal sama bopp doo ko mit koor gi ngay dëggal sa bopp yow déedéet nekk yow ci koor gi ngay dëggal sa bopp waxuma bu koor gi dee ci koor gi ñun ñëpp ñu ngi dëggal suñu bopp ci koor waxuma koor gi de fooy wax waxuma koor gi de fooy wax sama jabar ji moom laay wax da ngaa takk jabar yow te yëgu ma ndey ba waxoo woon sama jabar yooyu yow na yàlla la dégg ko ma maa ngi nijaay na yéen damaa yaakaar ne da ngeen naan yéen daal Sénégal tey da ngeen wax li su suba ngeen wax leneen wala ngeen wax benn wax bi important bëgg ko lan la bu fekkee yooyu ñuy jël di ko foye nga bëgg a def dëgg naan ay dëggal boo dëggali na nga dem feneen dëggalee ko ca àll ba man sama doom nijaay la moom la waaye du pour yow sa doomu nijaay la mais du pour yow kii dafa am kuñ ko préparé ba pare ndey kumba préparé nañ ko pour keneen man de kàkkatar na gis na yow su nga dagge nga jekk si kim génn ci yéen rek man futur avocat la ñi ngay def nii nekkul fii li ma fi taxawee mooy droit de l'homme ok xanaa gisoo lii mënoo lire xanaa. c'est que su ma lay xool nii da nga may jox Léopold Sédar Senghor yaa baax. d'accord lii la lii Dakar bi ma lay wax nii léegi la benn cafkal am Sénégal defaral benn. cafka ndaamal gosaas lii la ñuy wax cafka nga sotti tuuti ndaama gosaas bi ñëw mottali ko du ma la may kudd du ma la may client ndax déjà nga cafka bi boo ko cappee lay gën a saf. déjà lii jugal. non parent man góor laa jugal. non parent yow gisoo dëkk bi léegi nu mu mel ngay sukk loo may sukkalee nii. du yaa ngi baax jëlal non ne fais pas ça. attends yow xaaral ma xool sa article. c'est que moom yii na mooy. sànq article 12 laa la wax 7 ak 8 fu mu toll ni article 28 sax daan na la yow. non yow tu es condamné. DG bul def loolu. góor day dëgër këj. waaw lii laa bëgg a dégg. këj ma xool. grève ko ne woo. waaw. laay article 100 tëj na la ba damm caabu ji karaj. bu yeboo nga gis mbët gisal mbët Sénégal ni nga dañuy xëy tey weex suba ñu xëy daa man li ma la bëggoon a wax li ma la bëggoon a wax naa la ko dégg nga ko jeex na pare naa ci ndey kumba bu dee maa la ko wax man génn ci sa xel dama lay nax rek yaa ndey kumba mun leen nekk sox ko ndax la mën nañu bokku leen ay gaam bokku leen ay gaam bokku leen li ngeen dund bokku leen ay vibes si da am gaam xanaa nekku na ma jox ñeent tarax de su ma waree dem ak moom dem ak moom la ma ci ne ma wax la daam li gën a gàtt ndey kumba mënut a dem ak yow doo leen demandoo ma wax la nag man lu gën a gudd waaw la ngeen doon wax moom lay continuer sama jabar yu yoonu yàlla la fa laa yam ak yéen yow xam na te nag sama umpaañ la bii mooy sa génn kër gi bu leer ah ndi jaay bii mooy sa génn kër gi bu leer ma lay xam nga yow da ngaa ñëw te kenn woowu la yow yaay génn sa bopp kër gi si seen nga ma comme bu la neexee nekk bu la neexee dof dama ne bu la neexee réew dama ne ba xam si seen nga ma laa wax bal di wax ak man nag dama lay nokk moom daam dégage dàqul moom mooy loolu daam dégage laa la wax dàqul moom mooy loolu quoi dégage nga yore solo sa mola yi mel ni yéeli golo dégage merde man xaw ma lii lan la xaw ma man kañ daay am jàmm fu ma demee ba yaakaar ne sama jàmm gi ñëw ñu indil ma musiba du ma am jàmm gauche du ma am jàmm droite wala léegi da ngeen maa bëgg a rey ma dee pour ngeen noppali ko yéen da ngeen maa bëgg a rey ma dee ngeen nekk seen jàmm quoi article 100 100 même da nga xaw a sañ sa waale nag
article 100 la bu ko fàtte. C'est vrai de boy. Article 100. Tout individu qui s'attelle à manger en plein mois de Ramadan est automatiquement banni. Non mais boy yow ndaanaan nga de. Boy yow foo jàngee. man lycée Kharkane de Gossas. ay intellectuel kese. moo tax nga aay. Désormais. fi laay ñëw di toog. fi ngay ñëw. ñuy décortiquer article par article. waaw. mais wuyu ma. waaw. fayagoo Dakar ji de. lii lu saf li article bee koy gérer. ni ngeen def rek jàng ba yi seen këyit xamoo leen dara xale bu ndaw di jaay di daan dooleem ngeen ñëw di ko daaneel. suba di nga ma fay. dama koy bind si kaye bi sama bolok note bi. loolu mën nga ko teg sama loxo bu jëm dara lu la métti xëy moom bu soobee yàlla ni nga ko bëggee noonu laa koy. yow kay dara wóor ba jox xew ma ay naa xew di jaay di saaf say yow sa moo Ndiaye may ma 2 minutes ma jox sama xarit lekk bu waat la waaw moo yuuxu nii. waaw la xew day fen yow man naa sax waa déglu rek yow yàlla lu tax mu téye sa làmmiñ bi moo ko xam gis nga nit bu la yàlla defee nit yow mu def la nit nga wër jàppee sa bopp hippopotame wala nga jàppee sa bopp ay muus. yow kan ma ñeme ba wax ak man nii di yëkkat ay loxo yoo xam nga dof kaam wax la góorgóorlu sa carrière bi del ndekkee diwlin te yow sa fii moo wow. xam nga la yooyu boo xool du ma sama ma mosoo ma yàpp tey nga may yàpp lan ngay def fii xanaa tay programme doxul billahi wallahi wa taala barki Demba Ndiaye laa tase ak Ousmane Ndiaye ci bopp koñ bi mu ma ne nitu Thiès ma ne ko naam mu ne damaa bëgg jël sama numéro bi ci laa génnee sama iPhone 17 bi doo brousse bi 256 giga bi bëgguma kaa wax nga naan damay wanewu fu jaxoon set doo yegg dal jox ko mu jël numéro bi xëy woo ma xew boo am ci secteur bii maa ko tëgg man Thiès man. waaw bu la fekk ma paralysé. yow ak sa boobu la fekk gis nga ma fekk man lay man lay wal de. waaw gis nga nag moo tax yow faa nga wut assistant comme te ne mooy topp sa ginnaaw booy way nit ma ne ko njaay mu ne la njaay la mu ne la jóob gis nga man du ma ko doy looy doy sekk pour mu lay aw moo tax nag nga war a bàyyi xam ne lii nga nekk yow doo ci tekki billaahi doo tekki kan moo tekki dama lay jox conseil waaw conseil en tant que frère man du ma géwal j'accepte mais gër gu yàqoo raw géwal classé ma bàyyi maas man bu ma la classé dafa yàgg boo bàyyi woon samay géer yi ngay ñëw di dung kon du ma wax ak yow dunguru ma say géer an kay say géer géer nga ñëw fa naa ko wax sama xarit bi waaw mais yow da ngaa munut kaay ma dénk lu ndaw le 27 maay jouer grand théâtre gii fii man yow jouer grand théâtre boo ñëwee dinaa la may ticket nga dugg amul problème kay man grand théâtre sama dëgg bëgg de boo njaay barki dem yaa fa dëgg ban soo nga tëjee sama mi nga xamante ne woon na ñëw demal asalaamaaleykum mooy c'est que dama man naa ko waa kat ba yam na su ma àggalee kon baax si yow xam nga sa genre yi dama expliqué xam nga sa genre yi mooy yow sa genre ñoom dëjul lewet yooyu noonu xam nga dëj may wax mooy dëjum da ngay dem ceeb bi weseng naq yi du saf dara baas bi wéet fer yooyu noonu yow lii ak la ci réew mi instant yi koo dëjal di ko wayaan wayaanoo ko de ak nga koy ameel góorgóorlu nga seet sa borom yow ay duur waay yow dama kanam gu gàtt gi demee ni jumba naa gis ana yaay rek yow dafa da ngay